gannaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñi ni topp ak dañu seetaan ci internet yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu defal leen jàmm kenn ku nekk. ci fàttali rek gisoon nañu naka la yàlla sàkkee aadama gis nañu it ni jigéen dugg see ci nettalib doomu aadama gis tamit naka la yàlla sàkkee jigéen. tey dañoo bëgg a gis rek xool mbégte bi góor àndaloon keroog bi mu gisee jigéen ci wetam. li ñu mën a jàpp ci téereb njalbeen ga mooy yàlla sàkk na aadama ci pënd suuf ëf ngelawal dund ci paxi bakkana mu doon nit kuy dund. ginnaaw gi gis nañu tamit ni yàlla nelaloon na aadama nelaw lu xóot dindi ci faar gi sàkk si jigéen daal di ko koy indil. njalbeen ga saar 2 ay 21 ba 23 lii la wax. bi loolu amee yàlla aji sax ji nelaloon na aadama nelaw yu xóot ba muy nelaw mu rocc genn ci ay faaram fatt ma pax ma ak suux yàlla aji sax ji bind jigéen ca faar wa gi mu jële ci aadama indil ko ko. noonu wa aadama ni waaw kay nag kii moo bokk ci man di yax ci sama yax di suux ci sama suux des na ko tuddee jigéen ndaxte ci góor lañu ko jëlee. lu tax aadama wax loolu ndaxte ginnaaw bi ko yàlla sàkkee may ko xel indi woon na lépp li yàlla sàkkoon ci kanamam waaye gisul woon dara lu nuroo ak moom. gisul woon lu koo xamante ne mën na séddoo ak moom ay xalaatam di waxtaan ak moom. loolu moo tax keroog bi mu gisee jigéen mu ne waaw kay kii nag moom mooy yax ci sama yax di suux ci samay suux. gis nañu ni góor rafetlu na woon jigéen ji yàlla sàkk indil ko ko. nanu saytu bu baax aaya bi waaw kay nag kii mooy bokk ci sama yax di suux ci sama suux. góor gi rafetlu na jigéen ji mu gis ci kanamam ginnaaw bi mu ximili ko. jigéen ji mottali na ko mottali na li manqué woon ci góor li mu gisul woon ci leneen li yàlla sàkkoon lépp gis na ko ci jigéen. kon góor gi rafetlu na woon ni yàlla sàkke jigéen yaxam ak suuxam. góor gi gis na boppam ci jigéen ci. waaw lu tax léegi góor bëgg néewal doole jigéen ak noot ko. lu tax ca njëlbeen ga góor gi rafetlu woon ni nu sàkke jigéen ba noppi indi ko ci moom waaye léegi dañu seetlu ni góor dafa bëgg noot jigéen. lu tax góor ñi jàpp ne léegi jigéen ngir sëy rek la wala jur ay doom wala des sa kër ga mooy wàllam léegi. li nit ki jëkk ko waxoon te defoon ko mooy dëgg. sunu amee beneen xalaat mu wute ak ba ku góor gu jëkk ko defoon wala amoon sunu rëy ak ko waral ak ragal mbir yi ëpp ñu doole. kàddug yàlla gi nee na ci téere Efes saar 5 ay 20 yéen nag góor ñi na ku nekk bëgg soxnaam ni Kirist bëggee mbooloo mi mu joxe ba joxe bakkanam ndax moom. kon gis nañu ni ginnaaw bi góor gisee jigéen ji yàlla sàkk rafetlu woon na ko amoon na ci mbégte te léegi dañoo seetlu ni góor dafa jàppe jigéen ni ngir sëy ak am ay doom def sa kër ga di toppatoo wàllu kër ga. lu tax loolu soppeeku li góor gu njëkk ga xalaatoon bi mu gisee jigéen ni ab ndimbal la yax la di ci yaxam di suux ci suuxam. bu ñu amee xalaat gu wuute googu nekkuñu ci dëgg ndaxte yàlla dafa sàkkoon jigéen ngir mu doon ndimbal ngir mu doon wéttal mu doon koo xamante ni dafay jàppale góor bu nekkee ci ay jafe-jafe rawatina ci sas boobu nga xamante ni yàlla sas na ko góor. jigéen ndimbal la woon waaye léegi dañoo gis ni xalaat boobu ñu amoon maanaam nit ku njëkk amoon mu ngi soppiku. lan moo tax ndaxte léegi dañoo ragal mbiri ëpp ñu loxo waaye yàlla dafa sàkkoon jigéen ngir mu doon ndimbal. gis nañu fi ko yàlla jële ci wetu góor la ko sàkke ci faaram ngir mu nekk ci wetam doon ndimbalam. loolu moo taxoon yàlla sàkk jigéen ndaxte góor matul woon jigéen moo koy mottali. kon ñi ngi leen di gërëm di leen sant ci seen déglu ci seen teew di ñaan yàlla mu barkeel leen te ñaan yàlla tamit mu ñuy may ñuy fàttaliku li nga xamante ni kàddoom wax na ko ci diggante góor ak jigéen ak ñaari waaye dencante yi. na leen yàlla barkeel jërë ngeen jëf.